salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen waa mbokku Dakar 12 ñu ngi nii seen émission sa mbër sa gàlle waaw ñu ngi nii di seet si champion bu mag bu dëkk fii si Caaroy jàmm gën nekk écurie Lamsar écurie bu ñëpp xam écurie boo xamante ni yàgg naa génne ay ndaanaan ay champion écurie boo xamante ni formé na ay xale yu bëree bari macha allah ñu nekk si làmb ji ñu seet si nag kuñ naan Ness numéro 2 Ness numéro 2 muy nekk écurie Lamsar combat bu mujjee bëri mook booy meewaan la léegi ñu bàyyi leen moom mu nuyoog yéen. waa MC waaw ñu ngi leen di nuyu di wax ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur waa di gërëm waa Roset guy ga jàmm gën xama waa manko sama dëkk waa Roset ñëpp maa ngi bëggee ñëpp di bëggee sama boy ndaw yi xama di bëggee Baye Zal bu Sita Alsaan idi ay ñoom Ousin waaw sama boy ñoom Amed Ndong waaw bëggee naa ñëpp ñoom Moussa Ndiaye Ndiaye Faris waaw bëggee naa ñëpp daal nuyu naa ñëpp di la wax bisimilah dal jàmm rahmaani dal jàmm waaw. comme ni ngeen ko déggee bisimilah dal jàmm rahmaani dal jàmm ma di la laaj maanaam sa gëj si làmb ji lan moo ko waral. waaw xam nga gars yi moom maanaam mbëri moom bëgguñu lu metti quoi te bëgguñu koy entraîner ñoom daal lu nooy lañ bëgg xam nga koo xam ne dañ koy jàpp rek daan ko te ñun fii waaw lu nooy amu fi ku bëgg lu nooy dañ koy wuti ñun dañuy entraînement guddeeg bëccëg suba ngoon barke Serigne Bamba waaw. yow nga yaakaar ni yàqal na làmb boole fu mu toll nii. waaw man ñi ma làmb booleel bëri na xam nga jamono ji nii tey jii bëri koo si tudd rek danaan dag maa préparé waaw ñoom ragal nañ ragal boo xam ne koo si tudd rek dañ naan dag maa préparé mais man ñi ma war a bëreel Baye Sall mi xam na ko waaw sama manager Max Mbargane tamit xam na ko waaw ku ma làmb booleel rek waaw ma bëreeg moom quoi. waa léegi man bëggoon naa nga wax ban catégorie boo xamante ni nga mën a daal nga cité ay mbër nekkul koo wax rek moom nga war a bëri mais maanaam daal c'est catégorie quoi. non samay morom xam nga man tey jii bu làmb waxoon dëgg heure bi war naa dépassé fii si làmb parce que booy bëri fii ëpp ñu mu doole dàq ñu mu bëri mais nag xam nga jàmbeeg pexem bu yàlla ay dogal booy boo si tudd rek xam nga da nga koy may cote wala nga koy yokku buzz mais ñun daal l'essentiel que ñu ngi suñuy entraînement di xaar ku ñu làmb booleel rek ñu jël waaw. ba doo ko tudd nii. non xam nga rek booy ko si tudd da nga koy may cote quoi te bëgguma may benn booy cote barke yàlla mais daal ku ñu làmb booleel rek dañuy bëre quoi en tout cas ñu ngi suñu ruq nekk suñuy entraînement waaw di xaar. waa léegi man comme yow doo wax tur man léegi man damaa bëgg a wax tur. waaw yow laay déglu ah waaw. man de man moom si ñi may wax ay papa bari ñooñu laay wax maanaam boo yooyu noonu ko son googu quoi. waaw non boo yooyu moom defuñu dara si làmb maanaam booy leen génnee ñëpp xam nañ ko maanaam ginnaaw lañ am bu yaatu rek xam nga moo tax ñu génn mais boo yooyu moom wax dëgg fa yàlla du ma ak ñoom quoi billaahi. waaw mais il faut nga jël si boo yooyu parce que boo yooyu am nañ ginnaaw gu yaatu gis nga man li ma foog si làmb quoi boo bëggee yegg fu sori waaye nag da ngay jël ñu am ginnaaw yu yaatu yi wala. waaw non loolu dëgg la mais ñooñ boo leen doon fay ay millions duñ laal Ness 2. laa ragal. Ness 2 xal bu tàng jër la barke Serigne Bamba xal bu tàng jër la walaal da ngay daw. man daal su ma déggee li nga wax gars yi dañ la ragal gi ñu la ragal moo tax yow nga gëj a am combat. looloo tax sama yoonu làmb yéex heure bi waroon na fekk ma dépasse fii si làmb mais tànnante bi ak daw bi xam nga gars bu ñu la xasee ba miin gis la li ngay liggéey wala li ngay job wala say entraînement xam nga dañuy commencé di xool feneen quoi di daw kuñ ne si ne diw nga ne non booy boobu lii booy boobu laa mais ñun daal l'essentiel que ñu ngi si làmb ñu ngi si entraînement yi xam nga waaw di féliciter sunu grand Siteu di ko wax kontaan nañ ci ndam li bu baax a baax a baax waa CNG nag gaan ñooñu war a jox suñu victoire parce que Modou Lo dañ ko duma daan ko def ko lu ko nit musa def waaw di ñaanal suñu booy nga xam ne dañoo am combat di préparé ku ci mel ni Dis Ndiago waaw ñu ngi koy ñaanal moom le 16 lay bëre di ñaanal Ahmed Ginax suñu booy la waaw di féliciter suñu benn booy bu bëre woon fan yi përk waaw ñu ngi ñaanal suñu booy yëpp daal suñu mafia bi yëpp ñoom R5 xam nga ñoom Océan tamit dafa am combat Vito jàmm gën bépp mbër bu fi am combat mais nga mbooro yile
képp ku fi am combat rek xam nga ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la ndam parce que ñun jàmm gën ñun ñëpp ñoo far benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar waaw boo laalee kii rek laal nga kee bari na nag xamal léegi ay dëkk yuy ñëw di songu jàmm gën bëgg ko def dër bi mais ñun ak ñooñu du dër bi waaw te ñun ak ñoom du làmb. ku si mel ni ñan. non fan yi damay gis xam nga maanaam yenn secteurs yi xam nga di jéem a songu jàmm gën bañ na ko booy bu si bëgg tur sax mbëru jàmm gën ngay songu wala nga xoos ko xam nga lu ma la wax maanaam ñoom maanaam mbëru jàmm gën daal maanaam boo nekkee mbëru jàmm gën génn ñoom buñ la xoosul wala ñu tooñ la rek duñu am jàmm parce que dañoo bëgg a jóg ndax côté yooyu noonu gox ñoom yi nekkee làmb dafa deewoon léegi nag làmb dañoo bëgg làmb dekk fa moo tax ñuy kobos waa jàmm gën mais waa ban jàmm gox gën ngay waxal waaye ban gox. non gox bi may waxal ñoom xam nañ seen bopp ñoom buñ déggee message bi ñoom dinañ xam ñoom ban secteur laay waxal waaw mais waa jàmm gën moom mbaay tooñ leen yomb na de billaay walaay mais jëflanteeg ñoom moo jafe. léegi comme maanaam ñu ñëwaat léegi waaye sa palmarès quoi ñaata combat nga bëre ñaata victoire ñaata défaite ñaata match nul ñaata sans verdict sa. non man 3 combats laa bëre 3 combats laa bëre 2 victoires la am ak benn défaite. ana kan waaye nga daan. maa ngi daan Boy Njóobeen laa daan ak Omar Naar bu Géejawaay benn champion bu mag sax bu laaxatu ci ruq bi gars yi xamuñu ko nag mais mbër kaamil la. 3 nga bëre 3 combat nga bëre nga ne doo jël Papa Bari pourquoi. non boo yooyu déggoo li ma la xanaa maanaam boo yooyu noonu dafa am lu leen bàyyi si làmb rek mais maanaam ñoom li ñu am ñoom ñun buñ ko amoon waxuma la ay Tafa Gueye yi wala yi de roi des arènes la ñuy bëre ji. looloo tax nag yow nga war a bëre ak ñoom. non xam nga rek xam nga moom instant bi mi ngi si contrat te ku nekk si contrat mënoo wax si moom mi ngi si contrat quoi di bëre war a bëre ak Tafa Gueye kon yow doo mën a sori si moom quoi. léegi ma yaakaar yow doo jël sa revanche bi yàgg Boy Niang mu daanul Tigre Junior. bu ñu ma ko joxoon suba ma jël ko. kon sama gars yi ñu ñëw ko déggandoo. Serigne Bamba kooku daan na Tigre mais Tigre mën sax waaye bugguma wax lu ëpp quoi mais kooku Tigre du moromam sax billaahi loolu sarax la woon bu doon génn rek. kon loolu làmb la. Boy Niang Nes 2. non kooku du ma jël xalaatu ko sax kooku ma jëlee dama koy rey de barke Serigne Bamba. da laa ragal nga bëgg a wax. billaahi bu ma jëlee dama koy rey. Boy Niang maa moom du làmb sax. say Boy Niang daa for rek. dama làmb moom dafa garaaw. boo ñëwee yàlla ànd ak yow loo def da ngay am ndam. waaw looloo ko dal nag. waaw mais moom ba mu daanee Tigre sax ba mu ñibbee këram xam na ne daan na mbër kaamil da xam na ne daan na ku ko mën fuuf barke Serigne Bamba. waaw mais yow ni nga koy mën a miser nii Boy Niang mbër la de. non Boy Niang du mbër kooku daa yàgg ci yoon bi kooku daa jeexal barke alxuraan amul doole. kooku boo xoolaatal Tigre combat mu Tigre bu baax a baax da ko doon jéem a fausseté di waaj a daanu. mais mu waay day fere ne waate quoi man loolu ma. non kooku maanaam làmb ji nii xam nga rek maanaam dafa bari lu ci laxasu quoi làmb moo garaaw. tey jii yow booy wax maanaam ku nekkul mbër wala ku fréquenté wul mbër mënoo xam làmb mais làmb dafa bëri lu ci laxasu bëri ay signes yoo xam ne bu xewee ci làmb rek da ngay xam ne kii nii maanaam làmb ji du làmbam mais nag xam nga doo wax da ngay dem rek bëre ji xam lu la yàlla jox nga toogaale moom ñëw mais ku xam Tigre bu baax a baax xam ne Boy Niang dafa for Tigre combat yi mu jóge moo gën a metti Boy Niang foofu dugaar bi muy të fii kenn mënu ko daan Tigre moo ko njëkk a daan. Booy jaxaaw jóge Thiès ñëw fii musul am defet Tigre ko njëkk daan ay combat yu métti ay raxin bu Grand Yoff nga xam ne ay kaaw la tegale Tigre ko njëkk daan barki Serigne Bamba Tigre yoon bu xat la jaar Jackson na ko njëkk a daan si làmb 2 defet kese la am Jackson na ko mësta daan te 2016 la ko daan xaw ma 2017 boobu la gëj a daanu ba mu ngi doog a daanuwaat mais làmb moo doy waar dañoo gaaw a fàtte ndaanaan da ngay am benn defet bu ndaw ñu bëgg la fàtte barki Serigne Bamba. comme daal léegi yow sa digganteeg Boy Niang bu ñu indi woon kii waaye nga lekk avance bi léegi reer si bu ñëwoon léegi si guddi gi nii booy reer si. waaw léegi booy kay reer si ba suur barke Serigne Bamba. Boy Niang bu yow na nga pareel nag Boy Niang dina ñëw si yow bu yow na waaye ni nga pare saa waay nag pare na boo bañee da ngaa ragal. Boy Niang du ñu jël bu ñu jëlee dootu ko defati de. ja barke Serigne Bamba. la bu ñu jëlee dootu ko defati de. Boy Niang waajal de saa bi mooy pare na de nee na ñeme woo ko jël parce que da nga ko ragal xaw ma nag moom fal la ko teg xaw ma si mën a bëre bi xaw ma si mën a xeex bi xaw ma daal si am doole bi foo teg loolu. non Boy Niang dañ ko ëpp lépp dañ ko gën a nekk xale ëpp ko doole dàq kaa bëre ñun duñu ay màgg bëre de ama tey ji am na ñoo xam ne maanaam gudd rëy moo leen dugal si làmb
ñun dañoo nekk ay xale yu ndaw di jàng bëre suñuy mag ku ci mel ni ay ñoom Boy Sey ay ñoom Garga xam nga ay ñoom Seeku ñooñu waa Manko maanaam ku nekk làmb ay ñoom Vieux Ndiaye ku nekk maanaam mbëru démb xam nga leen ñu jàng seen tànk bëre di jàng bëre atuñu seen tànk ba tey ñu dem bat mooy loolu barki Serigne Bamba du ñu ay màgg bëre de bëre dañ ko fooyee tarbiyu ko daj ci lu ne heure bii waroon nañu fekk ñu dépassé si làmb mais làmb moo bëri ay ndëgg sërëx barki Serigne Bamba da ngay préparer sa làmb di xam rek yaa ma gën a xam quoi doo mën a wax lépp mais làmb dafa metti billaay walaay làmb dafa metti de gaan MC. non maanaam ñun maanaam dañoo nekkoon waaye di faral di gis mbër bu combat bu amee mu dem bàkku ju tuus wane boppam tëkkuwaate jaayu pourquoi yow doo def loolu. non làmb léegi dafay yàqu xam nga làmb maanaam CNG bi dafa bari loo xam ne daf ko dindi si làmb ba léegi làmb amatul sens ci côté ay da ngay ñëw stade yow da ngay sangu ba set aligné fort dem stade pour tëkkonte nga dem bëgg a wàcc policiers yi ne la doo wàcc nga bëgg a jël tama dem samp ndënd ñu ne la doo samp ndënd làmb yàqu na te loolu lépp ci làmb la bokkoon da ngay ñëw samp ndënd sa moroom ñëw samp ndënd nga tëkku ko gars yi ne diw ak diw combat la ñu dem bëre ñu taxawal combat mais léegi loolu amatul léegi da ngay ñëw war a samp ndënd ñu ne la doo dugg si géew bi Sa Thiès contre Siteu ak Modou Lo def na ko jël na nënd bëgg a dem samp ñu tee ko te loolu du yoon loolu ci sarmu làmb la bokk mais maanaam CNG bi dafa bari ay kii yu mu rey ci làmb quoi. ay français quoi. ok dafa bari lu mu rey te làmb maanaam aada ak cosaan la bu njëkk ba mag ñi dañuy ñëw samp ne taxaw def nii nga ñëw ñeme ko ne ko nii ñu ne ayo pirip ñu boole leen parce que loolu mooy taxawal làmb waaw. CNG ñun ñoo ko génnee si làmb quoi. CNG ñun ñoo ko déggandoo ngeen bàyyi xel si loolu bu baax parce que loolu sarmu làmb la ñun temps ñu doon nekk booy ndeysaan dañ doon gis suñu papa suñu maam sax laay wax booy bambara ay papa kana yooyu jour bu ñu bëriwul te ñu ñëw takk ay sër yu bëree bëri ndeysaan tuus gu neex samp seen nënd tëkku am combat loolu bu jigee si làmb rek presque day daal di rey làmb léegi ñu génn foofu noonu yëpp combat Siteu beeg Modou Lo bi moom laa la bëgg a laaj yow noo ko gisee. waaw combat Siteu Modou Lo bi Siteu def na lu mu war a def lépp entraîné na ñëpp dañ ñëwoon sa waaye ko mën fuuf entraîné na dem na ci ay mbokkam ñaanlu na ñëw na bëreeg Modou Lo xeex ak moom tenir ko weer ko lu gaay yi xamul woon ci moom mu feeñal ko bëreeg moom daan ko loolu moom ñëpp gis nañ ko xale yu ndaw yi sax boo ne leen ku daan dañ naan la Siteu moo daan. ma yaakaar ni waaye comme bu Siteu waaye bu mën a bu taxawoon maanaam def lu muy wax samp jaago suul bopp bi xaw ma nengañ xaw ma lan ak lan maanaam seen yëfu yu ngi ngay waxee quoi maanaam yëfu booy jàmm gën ay tarkindaa yu ñuy waxee. samp jaaga yooyu nga yaakaar moom bu taxawoon samp jaaga maanaam du jeex. non Siteu bu suulul woon tànk yi du yóbbu Modou Lo ardo nekkul daa daw ba yóbbu Modou ardo daa daw nag dafa daw. non non làmb fii maanaam amul sport de combat boo gis bu amul arrière amul demee latéral parce que yow tey ji MC yow man soo ma ngemboon yóbbu ma esat bu ma waree arrière di nga ne ma arrièreal su ma waree avancer di nga ne ma avancer n'est-ce pas kon tey Siteu moom li mu war a bëree rek la bëree dafa ñëw ñu jox ko ay conseil ne ko lii ngay def lii ngay def lii ngay def attirer Modou Lo mu ñëw sa kaw nga def ko lii nga def ko lii te bam ko defee am na li mu war a am kon maanaam moom li mu war a bëree rek la bëree waaw làmb nag moo bëri maanaam nit ki moom boo ko faralul su la neexee ngay contrer di wax naan ay def lii def laa mais Modou Lo li mu bëre moom dafa bëre ba jàq xeex ba jàq taxaw te lu ko góor musul def la ko Siteu def bëre loo ko ba mu jeexal tàq jàpp ndigili ngang tamit ñu waxante dëgg gaan yow nga yaakaar bu Siteu génn woon génn yu bëri nga yaakaar làmb ji kon du jeexee si digg géew gi. non Siteu génnul génn yu bëri Siteu maanaam li mu war a bëree rek la bëre. maanaam tax ñu jox avertissement combat yi mu bëre yëpp Siteu combat yi mu bëre yëpp même bu lay daan sax ci côté langue gi la lay daane parce que moom maanaam bëre boobu la tàmm bëre langue lay bëree fa la daanee Papa Sow fa la daanee Zarko. bu fekkoon ne koroog rek la ko def mun nañ ne carrément moom da koy def tay daa daw wala mais combat am yëpp noonu lay bëree da ngay ñëw mu xaaj la dem ak yow si saaku yi nga dóor mu song la nga bëreek moom mu daan la. mais dañoo seetlu ñaari si gën a fës contre mook Lac ak contre mook Modou Lo contre mook Lac comme nu Modou Lo nu mu jeexee nii la jeexee na nga par avertissement contre mook Modou Lo tamit noonu boo xoolee même système bi la teg. même système bi la teg Modou Lo
maanaam dafa gën a bëre lak parce que Modou Lo da doon daw di songu di bëri moo tax mu maanaam mu dem bañ naan daanu nag daanuwul. waaw mais xam nga làmb ju nekk ak loo koy bëree maanaam yéen loolu da ngeen ko doo ko seetlu si ñaari combat yi mais Siteu combat mi mu bëree yu bari làng la ko bëree barki Serigne Bamba combat yi mu bëree yu bari làng la ko bëree te maanaam Siteu moom ni mu bëree wax dëgg fa yàlla man gisuma si fët quoi waaw man gisuma si fët xanaa nga laaj sama grand Baye Zale bu Siteu moom xam nga moom lépp Siteu la moom mën na moom waaw moom mën na la si wax loolu mais man daal ci man lim bëree man gis naa ni man baax na quoi. waaw léegi yoo gis maanaam loo gisee ne waa si recours bi daf génn na wala génnul. waaw recours bi gars yi ñi ngi naan génn na ñi naan génnagul mais ñun amaguñ ci lu ñu leer quoi mais ñun jàpp nañ ne wax dëgg fa yàlla Siteu dafa am ndam quoi te dañ ko war a jox victoire am waaw. kon wasalaam waa mbokku Dakar 12 ñoo ko déggandoo champion baa ngi nii Nes 2 mu ngi nii ak gaayam yëpp toog xam nga booy ñàgg nag bu yeboon na nga waaj saa waay nag da nga ko amel benn revanche boo xamante ni il faut nga fay ko waaw kon gaay yi ñoo ko déggandoo di leen sant di leen gërëw léegi nag sa kàddu bu mujj. waaw sama kàddu guñ mujj xanaa di sant yàlla rek di julli si yonent bi di sant sama mafia bi sama gaay yëpp xam nga ñoom Njoogu xam nga ñoom Baye Zale Siteu Alsaan mafia bi yëpp su ma limee damay juum maa ngi sant ñëpp di gërëm Tigre Junior R5 xam nga waa Jàmmgën waa koñ Njaago xam nga waa RD sama koñ Manko maa leen di gërëm sama grand yi sonn foofu si man xam nga ay ñoom Pambay xam nga ay ñoom Sirafa ñoom Mori xam nga ñoom Baye Jibi xam nga rek ndax man moom waaw mafia sama mafia dafa yaatu maa ngi gërëm waa Manko bi yëpp gaayan bàyyiwuma kenn di gërëm sama benn gaayan Adama Baye Fall ki mooy sotti gàllaaj waaw di gërëm sama waa koñ xam nga waa Roset di gërëm sama yaay bu baax a baax a baax a baax xam nga di ñaanal sama papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee di ñaan yàlla xare ko àjjana di gërëm sama mafia bi yëpp daal sama booy yëpp ñoom Alsaan xam nga ñoom Idi Jandi ñoom Demba xam nga ñoom Demba Koulman maa ngi bëggee ñëpp daal di bëggee ñëpp di bëggee Baye Zale bu Siteu sama jàmbaar ju mag bi kii moom gaayan amuñu fayam quoi barke Serigne Bamba maanaam jàmbaar la du onk wër na Serigne Touba lu ne lay defal fii booy lu ne waxuma la ñun de mais booy lu ne leen di defal wër na Serigne Bamba loo ko gën a soxla mu yëkkati ko jox la ko waaw champion la quoi kii ñu ngi koy ñaanal yàlla fay ko xolam xam nga defal ko ay xéwal yu yaatoo ndax jàmbaar Baye Zale ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay gaan waaw di nuyu waa site bi yëpp waa Dakar 12 waaw di leen ñaanal yàlla defal leen xam nga ñu dem àgg fu télé yëpp àgg waaw maa ngi lay fay. Baye Zale ku nekk xam na ni sa diggante ak Siteu yalmin bi Siteu bu amee combat li nga siy daj li nga siy sonn li nga siy wax li nga siy jaabante ñëpp xam nañ Baye Zale sa diggante Siteu laa bëggoon maanaam nga expliquer ma si tuuti rek. avant may wax ci loolu sax maa ngi nuyu Nes bu baax a baax di nuyu Tigre Junior di nuyu booy bi nekk yëpp waaw di ko wax nag moom li mu wax nii yëpp ci moom la nekk quoi wala Serigne Bamba lépp luñ def fii ci lu baax rek waaw ci moom lañ ko gisee xam nga di bëggee Tigre Junior waaw di wax nag booy ñaago comme noonu rek na ko jël quoi làmb ji mi ngi noonu même duwaat pour Ousseyn mi ngi koy wër